laaj bu njëkk bi mooy xanaa moom Mara li la daan xamal lii xew semaine bii ñu jëm la nekk ci dundub nit kii dee kii dund ka feebar la mu war a jël nag wa mu war a rey xanaa ñooña la ko doon wax dañu fee nekkatul Mara loolu mooy laaj bu njëkk bi. nga ne yow xamuloo sax nee na ni nga ko waxee nii la xaw nga sax lu xew ndeke kon Mara xamoo lu xew ci sa bopp ngay wax waaye xam nga lu xew ci keneen. fii nga daan toog di nettali diw na reyu na kii sarax bee dégg nga diw na moytu boppam li ma gis neexuma nangam waaw Mara loola la doon gisal dundu jàmbur yi xanaa da laa war a gisal sa mbirum bopp nag. charité bien ordonnée commence par soi-même. nee na sonn naa lool waaw sonn goo nee na sonn naa te amuma fenn fu ma ko jooytoo Mara fu ñu ko war a jooytoo du doomu aadama du jinne du malaaka suñu borom tabaraka wa taala nga ko mënoon a jooytoo te sa digganteeg moom yow caabi ji koy tijji yaa ko damm sànni ko ca biir géej loolu mooy li wér Mara yàlla fekk nga xam ko. nga ne yaa ngi dénk waa nguur gi sa sécurité nangam na yoruñu sa sécurité réew mi kenn amagu fi sécurité te yaakaar naa ne ci priorité réew mi la bokk kon da ngay muñandoog ñun rek looy jànkoonteel nga xam ne ngay jànkoonteel wutil ay garde corps nag te fexe ñu lay sàmm bu baax a baax ngay moytu nag di xool li ngay lekk comme noonu la mbir yi demee te nga gën a jël say sunguf ak say reen gën koo jàmb te ñi la doon wax li xew fii ñu jëm nga dem di leen laajaat ba xam ne leen nañ la gën a xoolal sa mbir balaa gaañu di agsi ci yow loolu di laaj xam loo mën a def parce que nag Mara mënoo fee nekk di jëfandikoo di fowe mettitu ay doomu aadama ñii feebar nga leen cay wax lu bokkut ak li am ñii am njàqare ñëw ci yow nga leen ci wax lu bokkut ak li am kenn ku ci nekk nga lekk alalam fen ko wax ko lu dul dëgg ba tabax ciy taax jënd ciy oto di ci soli mbubb Mara loolu nga fi nekk diggante at yii li ma xamagum ci yow loolu la jël turu sëñ Saliou du ko ci dugal koo xam ne kii nekkatu fi pour weddi ak ñeneen ñu baax loolu soo ko defee xaaral sa bés nag Mara xaaral sa bés gis nga njàqare jii ngay wane ka xëy na bon mën na am sax boo demee noonu ngeen koy doxale ay bad buzz ngeen di wut génn di mel na kuy këfin pour nit ñi parce que fayoon nga nit ñi bëgg a fa taalaat xam nga lu ma lay digal nga génn a tuub gaaw tuub baat bu yomb la an nadamu ala ma fata wa niyatu an la yauda ila zambin fi ma baqiya min umrihi wa an yatruka al maasiyata fi saatiha in kaana mutalabbisan biha tuubal bàyyil yi nga doon def di dig nit ñi lu bokkul dugg ci xaybu nangam semaine bii dégg nga lay xew yàlla nangam gis naa li ma gis neexuma nangam yooyu soo ko bawul leneen a ngi ñëw loo xam ne bu dikkee dana la doy añ ak reer ak ndékki doy la silip doy la pantalon doy la sér doy la xaftaan loolu rek la ci mën a génnee leneen lu dul loolu mun la cay génnee ndax yàlla mi nga xam ni moom moo ne qul la yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkalil muminun la wax moom mi waxoon ne wa ma kaana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaaban mu ajjala kooku nga war a jël say mbir dénk ko te noo ko mën a defee da ngay tuub ba noppi bàyyi yi nga nekkoon yi nga doon wax ak a def waaye yow fuñ la mës a fekk rek yaa ngi dugg ci disitu yàlla fuñ la fekk yaa ngi dugg ci disitu yàlla di lëx-lëxee di lijjanti luñ la lijjanti loowul Mara ay wax yu dëng ay fen di tabax di dem ak di nax nit ñi loolu du wéy on peut tromper une moitié du peuple une moitié du temps on peut tromper tout le peuple une moitié du temps mais on peut pas tromper tout le peuple tout le temps ay fen day teer yii ngay jooy yeeg ñaxtu su fekkee dëgg la du cinéma na la leer ne leneen a ngi ñëw yéenewuma la ko waaye boo teggul sa tànk dana agsi